seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. yére yu yees su ko amee su ko amul it mu sol yére yu set yam am rek waaye laal gëtt daal di dox ci doxin wu teey ngir dem ci jullikaay ba. ci jamono bi it sopp nañu lool jullit bi bari lu muy wax ay def ay takbiraat allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila laa ilaha illa allah wallahu akbar walillahi alhamdu. di bari lu mu koy wax saa su nekk fexe bañ a téye aw làmmiñam ci lu dul muy tudd kàddu yu am solo yu tedd yu diis yooyu. waaye it ñu xam ni loolu it sopp nañu jullit bi mu wéyal ko ginnaaw bu jullit iid bi jàllee saa su jullee farata masalan tey bu jullee tisbaar na tudd baat yooyu ab lim, bu jullee tàkkusaan nit mu defaat ko, bu jullee timis mu defaat ko ba baa muy àgg ca ñeenteelu fan ba ci julli fajar. bu jullee fajar bu noppi su ko defee mu soog koo mën a taxawal. kon tey day mel ni ku ko tàmbali tey ba àllarba boo jullee fajar bu noppi mën nga ko daal di yamani foofu incha allah. kon lu am solo la. waaye it mu nekk bis boo xam ni it taamu nañ ci jéggalante ak jëllalante ci mboolem xuquq yi muy àq yi nga xam ni dafay dox ci sunu diggante. xam ngeen ni doomu aadama ni ko suñu borom bindee léeg-léeg njuumte xañ na mu gaar ko dafay yomb lool tey xeeti àq yooyu dafay àq yoo xam ni lu ci baree bari day gàllankoor doomu aadama ci ab dundam, waaye daf koy gàllankoor ci biir bàmmeelam, waaye daf koy gàllankoor ëllëg yawmal qiyaam. ba tax na kon sopp nañ ci saafuwante ci jullit ñi baalante àq kenn ku nekk saafuwante sa morom baalante àq ak moom te yàlla rekk tax. waaye kenn ku nekk it soo taseeg sa mbokk nga billil sa xar kanam won ko mbégte mu yaatu, ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni ñaari jullit saa suñu tasee joxante loxo ka ca gën a billi xar kanam kooku la suñu borom du njëkk a jéggal. kon ñu xam ne lu am solo la. waaye it bis la boo xam ne it danañ ci mën a jàngatee ak bennoo goo xam ni lislaam day bëgg jullit ñi ñu am ko ci dajaloo goo xam ni mbooloom yépp danañ ko dajaloo ci benn barab ngir mën a àndandoo joxe julli gi bu noppee mën a saafuwante. ku ko man it boo noppee saafuwante googu it nga mën ko wéel ci say mbokki dëkkandoo, ndax àq ci boppam dafa sew goo xam ni ngir doomu aadama man koo maytandiku ba mu jeex tàkk dafay lu jafe, ndax li nga mën a def rek ngir mën a lor sa dëkkandoo dafa yomb lool. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni Seydina Jibril alayhi salaam day daana dikk di ma dénk dëkkandoo di ma ko dénk ba ma yaakaar ni nit bu faatoo dëkkandoom daf koy doon. loolu nag ngir moytuloo ko àqi dëkkandoo. àqi dëkkandoo nag mën ngaa génn sax tuur am ndox ci mbedd mi rek lor sa dëkkandoo, mën ngaa takk lu mel ni ay waxukaay rek lor sa dëkkandoo. kon lu nit mën a loree dëkkandoom dafa yomb lool. ba tax na kon saafuwante gi ak nemmi konti gi ziyaarante balonte àq gi dafay nekk loo xam ne lu am solo la. waaye jullit bu nekk it mu yëg ni bis bii bisu mbégte la, bisu feet la, mu féexal xolam fexe jéem a yaatal xolam jéggale mbooleem tooñaange yi nga xam ni dina bàyyikoo ci ay mbokki jullitam. te xam ni doomu aadama day ni ko suñu borom bindee la sëriñ bi waxoon rek, doomu aadama bu nekk dafa nekk ci ngëbub loxob suñu borom. amul ci kenn koo xam ni dina jàdd tooñ moroomam lu tolloog pepp zarra. amu ci benn jaam boo xam ni dina jàdd tooñ moroomam lu tolloog pepp zarra lu dul ni ci dogalub suñu borom la, ci nammeelu suñu borom la amee. kon jaam bi xam ni kat doomu aadama moroomu jaam yi mu nekkal léeg-léeg ñu tooñ ko, léeg-léeg ñu jàdd jëm ci kawam, waaye mu seetal xolam
jéggale lépp te yàlla tax xam ni suñu borom kat képp ku nangoo jéggale ngir mu mën laa jéggale ëllëg dafa yomb ndax kat li mu waxoon ni irhamu man fil ardi yarhamukum man fi sama yërëm leen ñi nekk ci kaw suuf ñi nekk ci kaw asamaan yërëm leen. kon nit ki na xam ni saa su nangoo yaatal ab xolam raxas ko di jéggale mboolem tooñaange ak njuumteeg rëcc-rëcc yi bàyyi ko ci ay mbokkam loolu de dana waral bu sàkkoo njéggal ci boromam dana ko yomb lool. ndax kat wa kama tudiinu tudaanu rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nit ku nekk loo leble rek moom la lay fay. nit ki su bëggee ëllëg boromam jéggal ko day fexe bari lu muy jéggale ak lu muy jéllale su bëggee ëllëg boromam yërëm ko day fexe bari ab yërmaane ci mboolem ñuy jëflanteel. kon nañ xam ni bis bi bis la boo xam ni benn jullit wërta fanaanoo mer mbaa aw naqar mbaa lenn lu mu jàppal moroomam bisu tay bi na jéem a fexe raxas ko même bu la baalisul ak sax yow nga raxas ko te jéggale ko te yàlla rek a tax xam ni loolu rek mooy li am solo. waaye it ñu bañ cee fàttee way daw lii nga xam ni ñun ak ñoom ñoo nekkoon ci kaw suuf te ala kulli xaalin mu yéex mu gaaw lees na leen fekk yi fa nekk ñu fàttaliku leen ci ay ñaan ak i lépp lu baax luñ man rek leelloo leen ko dana ci am solo lool incha allahu rabbi. waaye ñoo xam ni bis la boo xam ni it ni mu nekkee bisu feet yëmul ci lekk ak naan rek ndax doomu aadama dafa am ñaar yu ko suñu borom booleel muy jëmm ak ruux. ni nga war a fexee ba sa jëmm nga dundal ko ci feet gi noonu nga war a fexee it ba dundal sa ruux ci feet gi. jëmm nag li koy dundal mooy lekk ak naan ak tëdd nelaw gi ci aju lu xéewal yi bari bari ci jëmm ji rek la yam waaye ruux gi nag li koy dundal mooy jaamu yàlla def ay tasbiixaat jàng alxuraan tudd yàlla ak def lépp lu baax. kon nañu bàyyi xel bu baax xam ni feet gi niñ ci dundalee jëmm yi noonu lañ ci war a dundalee ruux yi. yàlla nañ ko suñu borom yàgg a teewloo ay at yu baree bari te suñu borom boo la ñu jéggal ci njéggalam yu yaatu la ak yërmaanam yaatu ja te suñu borom defal ñu rafet aw fekkin te nangul ñu mboolem jëf ju baax ji nga xam def nañ ci ko. waaye ragal yàlla gi nga xam ni moo tax suñu borom digee koor muy la'allakum tattaqun googee yàlla ñu yàlla defal tawfiq ba ragal yàlla googee ñu am ko te sax ci. in uridu illa al islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. seen chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu.